dégg ceg demal wallaay ndeysaan saa bu ko gaa yi feccee rek yaram day daw xol tooy maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di lay siyaar ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi di sant suma ñaari waajur di nuyu assistance yu fi nekk yëpp di jéggalu promoteur bi di jéggalu sunu père bu baax a baax parce que bi ñuy ñëw dañoo am ndom-ndom moo tax mais ñu ngi jéggalu bu baax a baax di nuyu suñu père di nuyu nag waa parcelle bi ma jógee 1 ba 26 maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu nag suma waa dëkk waa Réfane sant Lour maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. sa adversaire ñëw waxal lu la neex. duma wax lu la neex ñëwul ma koy sànni xeer non non. Sinapore la daanam fi jëllu jinne jëllu waaw moom ñëw du ma wax si moom dara yàlla na ko jàmm tee kese laay wax si moom di sant nag ñu ma jàppale si combat bi ñi ma gis ak ñi ma gisagul maa ngi sant bu baax a baax a baax suma grand Go Faye maa ngi koy sant bu baax moom su ma ko woowul yëpp day ñëw maa ngi woo suma grand Mef grand Bamba Dioum grand Demba Diallo Timtimol maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi bu wër a wër di woo nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26 ñëpp maa leen di woo di nuyu suma gars yi ma àndal yëpp si biti maa leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu nag suma waa équipe waa Parcelles mbooloo rawatina suñu coach yi fa nekk ku si mel ni grand Jean grand Neka grand Pape Diop grand Goro bu diis maa leen nuyu bu baax a baax a baax ak grand Cheikh Nguer waaw. non waa ji waroon na ñëw de waroon na ñëw de non garaawul loolu du dara ñun pointure bu ne am na suñu écurie non garaawul loolu du dara seetaan naa waa combat bu mujj bi seetaan naa ko baax seetaan naa ko far daan waaw mais kooku nag du man waaw su bis baa dinaa ko xamal ne moom doo daan la man maay naanaan bi waaw bu bis baa dinaa ko xamal moom mooy doo daan man maay naanaan bi non da koy doon fa force déedéet combat bi dama si daj ay coono yu metti ànd ak sumay grand ñu may teg lu metti moo tax combat bii ni amul wax non commentaire la ñëw rek jëf dem ñibbi waaw di ñaanaat rek di santaat rek sama gaay yëpp di woo Maguette Kayre bu baax a baax si combat bi moom bu ma ko woowul sax day ñëw Maguette Kayre di woo sama fan si club bi nekk Yoff yëpp maa leen di woo si combat bi bu baax a baax waaw. jërëjëf kontaan naa ci moom waaye commandant nag wax ngeen a wax ci mbëri buñ signé ba pare ñuy toog war nga leen a wax buñ signé ba pare ñuy toog